Mouhalim Info ñu nuy waat leen bu baax siyaara waat leen baaxee leen xabaar bi nga xam ne ñu ngi ko sukkandikoo ci waa Dakaractu tey jii dibéer ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru diggi Tabaski dëppoo itam ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru juin lu ñeel wàllum maintien de l'ordre maanaam fexe ba maanaam mbir ñi mën a teg ñi ngi ci aw yoon bu ñu bëggee salfaañe jàmmi réew mi. armée bu Sénégal daal nee ñu jox nañ ko ay matériel yoo xam ne comme police ak gendarmerie lañ ko jox ngir mu mën a di dugg ci li nga xam ne moo di wàllum maintien de l'ordre léegi ci Sénégal. événement mars yi nga xam ne génn na nee ñu daal mbir la moo xam ne daal yu doy waar la woon ndax tax demoon nañ ba àgg ci jox armée bi ngir ñoom joxoon nañ ko l'ordre ngir mu mën a dugg ci mbir mi ngir jàppale waa police ak gendarmerie ci mbir mi. waaye nag waa armée bu Sénégal daal ñoom mbir mi dañ cee yéex a dugg lool ndax ay kilifa yu mag yoo xam ne ñi ngi ci armée bu Sénégal ñoom daal dañoo waxoon ne armée bi joxuñu leen ay matériel ngir ñi mën a dugg ci mbir yu ni mel mbirum wàllum maintien de l'ordre ndax ñoom kat xam nañ ne jàpp nañ ne ñu dugg ci mbir mi risque la ndax armée bu Sénégal ñoom amuñu lenn armée moom amul lenn lu may bal rek la am te moom bu duggee ci mbir mi du def lu may tirer ay bal réel ci kaw ñi nga xam ne ay citoyen lañ comme ñoom. loolu nag taxoon nag mu nekk jafe-jafe boo xam ne daal nee ñu état du Sénégal ñëw na pour corriger ko ndax buñ sukkandikoo ci waa Dakaractu direction du matériel des armées ñi nga xam ne ñi yor wàllum armée ci Sénégal ñi nga xam ne maanaam ñi yor wàllum armée ñi nga xam ne maanaam armée bi ñi yor wàllum matériel ci armée bu Sénégal ñoom daal jot nañ ay matériel yu am doole. bokk na ci matériel yooyu nag yoo xam ne waxuñu ko waaye nag lu am la muy armée bu Sénégal léegi joxaale nañ ko ay matériel pour mu mën a am li amal li nga xam ne moo di maintien de l'ordre. bokk na ci yooyu mais armée bu Sénégal daal jot na li ñuy woowee ay bouclier anti émeute mooy gis ngeen tableau yooyu nga xam ne moom la ñuy yor bu police yi di jàmmarloo ak koy manifestants yi. waaye itam ay ak casque mooy li ñuy sol seen bopp yi ngir gën a aaru waaye itam ay lu jëm ci wàllum protection casque de protection kon ni ma ko wax léegi. waaye itam yoo xam ne protection de bara mooy yi ñu takk seen loxo yi ak itam yi nga xam ne mooy takk seen tànk yi ngir gën a mën a aaru ci lu ni mel. kon daal jàppale na jamono ji kon armée bu Sénégal kon jox nañ leen ay matériel maintien de l'ordre ngir boo xamee ne jàmmaarloo amati na ñu mën a génn jàppale police ak gendarmerie. kon daal muy lu njëkk nag ñu gis ko ci Sénégal ñi nga xam ne ñoo di armée bi ñu jox leen ay matériel ngir ñu mën a ay matériel yoo xam ne dañ koy mën a jëfandikoo bu xeex amatee maanaam bu jàmmaarloo amatee ñu mën a génn jàppale ñi nga xam ne ñoo di police ak gendarmerie nga xam ne jàpp nañ daal ñoom seenum lim daal boo ko xoolee daal dafa xaw a manqué ci buñ bëggee jàmmaarlu ak askan yi buñ génnee di wane defee manifestation wala ay émeute am fi. kon daal jàppale ne armée bu Sénégal léegi jox nañ leen ay matériel yoo xam ne léegi dañ ciy mën di jëfandikoo ngir di mën di amal li nga xam ne moo di maintien de l'ordre ci réew mi bu jàmmaarloo amatee ñoom ñu génn jàppale police ak gendarmerie su ko defee ñu mën a yor li nga xam ne moo di casque de protection yooyu ak itam wàllum yi nga xam ne mooy jëm ci wàllum li ñu takk seen loxo yi ak li nga xam ne mooy takk seen tànk yi ngir mën a dugg ci xeex bi jàppale police ak gendarmerie di xabaar boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Dakaractu Mouhalim Info